asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mbooleem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal Kaolack de yaakaar naa la fa xew moom ñëpp gis nañ ko mu ngi ci réseaux sociaux yi di tas voilà ay oto yoo xam ne sëriñ boobu jëndoon na ko pour Kaolack te sëriñ boobu ko xam-xam ne mooy meeru Kaolack ay xale xaw ma la ñu wax xaw ma ay mag ñoom daal ñu toj ay quelques oto yoo xam ne ni daal wax nañ ne ay millions yu bari lañ ko jëndee lan moo tax nag ñu toj ko lan ak ñi ko toj ñan la voilà xam nga chaque jour saa su nekk rek Afrique lii lay ñuy wax xam nga ñun dañoo tardé ba pare lan moo tax ñu tardé ay dirigeants yoo xam ne gëmuñu seen réew maanaam yow buñ la falee maire li ngay def mooy fexeel ñi nga xam ñi ngi lay wër rek saa su nekk voilà nan lay wax li nga xam ni moo lay neex boo liggéeyul Kaolack sax te sa loxo mën a joxe rek amul problème voilà parce que ñoom duñ bëgg dëkk bu rafet duñ bëgg dëkk bu baax voilà ñoom daal li ñu bëgg mooy sa loxo moom nay joxe rek voilà loolu saa su nekk yaa ngi koy def dan naan la yaay maire bi gën ci gox bi waaye bu fekkee da nga nekk maire boo xam ne moom yow liggéey kese la ñor ba ngaa defar sa gox ba mu rafet nga xam ne yow ni nga ko defee noonu la ko ñeneen di defee voilà Sénégal gi yëpp def ko yaakaar naa ne mu daj kàpp réew mi rafet réew mi set réew mi baax loolu mooy ay dirigeants yu baax te sëriñ boobu ci loolu la ne voilà parce que moom xamut wax dëgg yàlla ko koy xalamal mu lay jox moom xamul loolu moom li mu xam mooy liggéey ci liggéey lañ ko xam voilà ñi nga xam ne nag ñoom nunguwuñ loolu noonu chaque jour rek dañuy bëgg di saboter di yàq voilà indi na fa oto pour Kaolack baax pour Kaolack jag mi ngi def kémta lay kàttanam ay effort am ak ya ci aju voilà ay nit nag jóge nañ fee toj ay otoom xamu nu mu demee noonu ndax oto yi sax moom moomu ko voilà oto yi da koo jëndal pour réew parce que sëriñ boobu ëllëg mën na fee jóge voilà keneen remplacé ko waaye bu fi jógee mën na fee am wayu rafet macha allah voilà moo fi indi woon lii moo defar lii gox bi kat tolloon na fii sëriñ boobu ko indi fii voilà mais am ay nit yoo xam ne nii xamuñu dara ci seen bopp bëgguñu seen réew benn yoon voilà ñu indil leen fi ay oto pour defar voilà bu doon benn oto sax lañ leen indil benn oto mbalit la mi ngi tonni mbalit mi ci quartier bi ya ci aju loolu rek fierté la ci seenu gox voilà da ngeen ko war a sàmmleeg ko ngeen xam ne loolu sëriñ boobu di def noonu defu ko pour moom parce que ëllëg dafi jógee keneen day ñëw voilà parce que chaque jour saa su nekk mbir mi voilà ndoona lay doon voilà kii day def rek bu ëllëgee kii def voilà sëriñ boobu mi ngi def effort yéen a ngi gis yu baree bari yoo xam ne mu ngi koy def noonu ci kaw la am ñoo xam ne ay benn nit lañu xuma ñu ne ay xale lañ ay mag ñi ay mag yi jëmm lañ ndax li ñuy yàq xam nañ matériel la te ay millions lay jar voilà li ci des nag mooy la tax ñu def ko nag ñoom ñoo ko xam waaye sëriñ boobu mi ko def nag moom xam na li tax mu def ko mooy jëmale am réewam ca kanam te maire la dañ ko fal maire dafa war a def loo xam ne bu ëllëgee bu fi jógee mu nekk woy woo xam ne nii voilà du fayate te loolu am solo voilà du defar nag wax dëgg yàlla def kéemta lay kattam di sonn guddi ak bëccëg wax dëgg yàlla ay nit ñëw jóge fële ñëw di ko yàqal loolu na porte plainte loolu mooy dëgg parce que tamit bu fekkee ñoom xamuñu ci ban monde lañ nekk voilà monde boo xam ne yow réew yëpp ngi avancé ci réew yi civilisé réew yoo xam quartier yu civilisé quartier yu set voilà quartier yoo xam defar voilà jekk-jekkal yow ay nit jóge fële di yàq mais loolu c'est pas normal kon ay nit lañ yoo xam ne ni dañ leen a war a topp voilà sëriñ boobu moo fi indi na leen topp loolu mooy dëgg te buñ leen toppee ba jàpp ba xam leen ñu jàpp leen parce que tamit wax dëgg yàlla am réew dafa war a sérieux voilà ay nit waratuñoo toll ci 21e siècle ñu nekk ay dof yoo xam ne dañ leen yebal xam nga dañ leen yebal xam lu mën a am daal voilà ngay yàq li nga xam ne ni sa réew da koo war a jariñoo yow defaratoo di yàq voilà monde boobu dañ koo weersu voilà kan sëriñ boobu wax dëgg fa yàlla jàpp naa ni mbir mi war na koo topp jusqu'à bout voilà loolu mooy dëgg voilà ay mag yi jëmm lañ xam nañ xàmmee nañ lan moo tax ñu yàq seen alal yàquñu alal lu sëriñ boobu de seen alal lañ yàq ndax sëriñ boobu daf leen a indil pour defaral leen te bu defaree keneen defar réew mi day baax réew mi day rafet day développé voilà ay nit nekk fii ne rek réew mi doo développé loolu mënul nekk kon daal wax dëgg fa yàlla sëriñ boobu na porte plainte voilà képp koo xam ne taqee nga ci voilà parce que fi mu ne mbir mi dafa war a sérieux réew mi dañ ko war a defar dafa tardé voilà njiit yi woon ak njiit yi bokkuñu njiit yoo xam dañuy toog ñu leen xalamal ñu nekk seen bureau xam nga ñuy joxe seen loxo di xam ak njiit yi bokkul njiit yi pour defar moo leen tax ku bëgg loo lekk wala ku bëgg loo liggéey da ngay dem liggéeyi li mooy dëgg voilà waaye toog muy dox ak voilà kii ñu fi teg neexuma ak lu mu fi indi danañ ko yàq ak loolu dafa war a jeex voilà mu nekk lu sérieux nag ay sanctions yi des gan war cee ñëw parce que man lii wax dëgg yàlla man rafetlu wu ma ko daal voilà ndax sëriñ bu defaree keneen defar rek bu yàggee rek Sénégal gi yëpp lay daj te Sénégal day rafet dañu waxante dëgg voilà
kan mooy yàq sa alal voilà sëriñ boobu moomul loolu da ko fee indi pour defaral Sénégal kan nañ ko ci jàppale loolu mooy dëgg